وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. di leen jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp à travers toutes nos différentes plateformes rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay safoo rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay bàyyi xel rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay suivre njàngale macha allah borom xam-xam bu mag bi ñu ngi koy ñaanal wér gudd fan muy oustaz di suñu papa oustaz Iran Ndaw di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te gën a wér te suñu borom guddal fanam wéral cëram yokk xam-xamam macha allah oustaz maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. di la delloo nuyoo bi di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di leen ñaanal jàmm waaw. macha allah mu mel na moom oustaz nag koor gi day dem muy gën a mën a sañse nag macha allah oustaz dëgg yàlla yére bi macha allah rafet na tey oustaz bu nu ci biir koor gi mu mel na nag ñenn ci ñi nga xam ni seen bëgg nañu lislaam waaye tamit taxul xam-xam gi yaatu lool jaaxle dana am ñu jógee bërki démb ci leelatul xadri ba war a demaat gannaaw suba ci leelatul xadri te ñu jàpp ni benn guddi la tey loolu lan moo mën a nekk explication bi du dara xam nga yonent bi dafa ne seet leen ko ci fukki fan yu mujj yi jeex na xam nga boo seetee bërki démb ci fukki fan yu mujj yi altine bi ñëw ci fukki fan yu mujj yi noonu lañ koy toppee rek gannaaw seet leen ko ci fukki fan yu mujj yi nag moo tax ku ne dàkk fenn rek waaw mais bu fekkoon day benn bis kon dañ koy def benn bis rek waaye yonent bi ne seet leen ko gannaaw dafa réer jeex leen ko ci fukki fan yu mujj yi waaw. xam ne doo fi mel nag ci biir nitu yàlla yi xam nga nitu yàlla dana doflu te du dof waaye ni ñuy xàmmee dof ak nitu yàlla. képp koo xam ne nee nañ dof la te doo gis awraam kooku nitu yàlla waaye képp koo xam ne nee nañ dof la te ngay gis awraam kooku moom dof la soo ko mënee faji ko waaw kii moom nitu yàlla buy nëbbatu la moo tax doo gis awraam mukk waaw laytu xadar nag noonu lañ ko suulee ci guddi yi yëpp waaw nëbb ko yow na yaay seet ni ñu nëbbee wàllu yi ci biir dof yi noonu la ñu nëbbee laytu xadar ci biir guddi yi waaw voilà tey macha allah dayoo bés bi lan la ci lislaam waaw bés bi dayoom kenn xamul nu mu toll day nattale rek waaye daal yonent bi nee na xayrun yàlla ko xayrun nag la gën nag kenn xamul lan la xayrun min alfi shahri waaw genn guddi goo xam ne moo gën junniy weer xayrun min alfi shahri xayrun la wax nag moo gën kon la gën kenn xamul lan la waaw dafa ëpp xayru min alfi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr waaw kon guddi gi dafa nekk guddi goo xam ne li mu ëmb ci yiw dafa bëri kenn du ko nelaw waaye déedéet mais booy seet dara doo nelaw di kuy seet dara doo nelaw waaw booy seet dara doo nelaw da ngay jeex rek waaye boo nelawee moo rëcc la di waaw ku moo tax kuy seet dara du nelaw waaw da ngay jeex rek di jeex ba nga ko gis wala bañ ko gis waaw waaye kuy seet dara doo nelaw waaw macha allah kuy seet dara doo nelaw moo tax guddi googu nelaw ko du baax xëy na macha allah tey léegi bu nu dikkaatee ci li nga xam ni mooy lislaam koor mu mel na fan yee la ñu génn koo xam ni réew mi jàpp nañ ni borom xam-xam la macha allah di Ahmed Khalifa Niass wax ni kat ku mu neex ndogoo sa jabar ku mu neex xëddee ko mu mel na polémique bare woon na ci tey ban appréciation ngay am ci loolu. ah wax na dëgg waaw ku mu neex xëddee ku mu neex ndogoo ko de waaye du teggin gannaaw dog jot na loolu neex a dogal waaye yonent bi li mu daan dogee mooy tàndarama waaw sallallahu alayhi wasallam tàndarama la daan dogee bu daan xëdd bu daan na wax ne bu ngeen doon xëdd bu fekkee du ngeen xëdd fexe leen ne bu sax benn daggu tàndarama ngeen nekk ko waaw kon nag xëddee sa jabar ak ndogoo sa jabar dafa ñàkk teggin rek wax bee ñàkk teggin waaye baax na waaw
ko man yaa xam. waaye nag bi yonent bi daan def la man de moom laay def. waaw bi yonent bi daan def laay def. dogee tàndarma su xëdd jotee ma xëdd sama tàndarma yàlla. tey mu mel na nit ñu bari li ñu mënta comprendre mooy wuute gi nga xam ni ñoom dañ jàpp ni alxuraan benn la yonent bi benn la moo tax boroom xam-xam yi di wuute ci gisin tey kii jàpp lii kii jàpp lii. waaw xam nga ixtilaaful ulama rahmatun lil umma wuute boroom xam-xam yi yërmande la ci xeet wi ndax kenn ku ne da ngay seet ba nga bala arrangé nga dem ci waaw bu fekkoonte ne benn texte rek la texte bi li muy wax di lenn rek bu boobaa kenn du ci wuute waaye nit ñi dañuy wuute ci déggin wuute ci gisin moo ko indi loolu dara nekku ci waaw wuute ci déggin wuute ci gisin dara nekku ci waaw léegi kii topp moom naka lay. kii topp na moo tax rahmatul umma nag waaw kii topp na seet ba ko arrangé rek mu topp ko moo tax ñiy topp imam Malik ñiy topp imam Shafi ñiy topp Ahmed ibn Hanbal ñiy topp Abu Hanifa kenn ku ne ak nga topp ndax xam-xamam doy na la nga topp ko boo liggéey nag yàlla mooy arrangé. arrangement gi yàlla na nekk à notre faveur quand même oustaz bu nu demee yaakaar naa koor gi mi ngi jeex nag wax fa dëgg yàlla ñu ngi dugg ci li naan woor wàcc macha allah tey mu mel na ci bu nu xasee ba am na ñu tuddee mbuddum koor lan la ak ban taxawaay la am ci lislaam ak tamit naka lañ koy génne ak kañ lañ koy génne. mooru koor farata la. soo wooree ba pare te doo ko génni boo ko génnewul sa koor dañ koy aj fële ba nga koy génne awma kook manuma kook yooyu yëpp da ngay wax rek 2 kilo genn wàll taw la 2 kilo ceeb ak genn wàll kilo wala 2 kilo dugub ak genn wàll kilo taw la loolu nga génne ko joxe ko dara ne ko ci buñ ne nag suba la korité wala gannaaw suba la korité bu desee 2 fan mën ko génne jox ko seeni borom waaw waxuñ la nag nga génne ko jox ko la neex jox ko ki neex yàlla nga ki amul dara ki yàlla teg ñàkkam waaye asaka muuru koor yëpp dañ koy jox ki ñu neex te duñ leeral ci joxe bi au lieu que nga ne asaka la déedéet da ngay joxe rek waaw fekk da nga war a leeral waaw asaka bi da nga koy leeral ku mu def ko xaalis yi déedéet xaalis daal am na wuute am na ñu ne xaalis dagan na am na ñu ne xaalis daganul waaye ceeb dugub moom ñëpp ànd nañ ci dagan na waaye nag xaalis moom ñi ne leen dagan na ñi ne daganul kon nag jamal ci bi ñëpp na dagan na nga génne boobu moo gën kon macha allah mu mel na leer na te aussi mais bu nu fekkee ci actualité lañu bëgg waxtaane mu mel na incha allahu taala le 17 gannaaw suba kii di Ousmane Sonko dañ ko woolu ci procès bi nga xam ni digganteem ak Mame Mbaye Niang fan yëpp ñu ko doon waxtaane mu mel na Mame Mbaye Niang dafa dugaloon appel bi nag le 17 bi la woote gi tey réew mi mu mel na mi ngi jëm ci guddi yi nga xam ne nag wax fa dëgg yàlla nar naa lëndëm dëgg. ah bu lëndëmee baax na ku ci dee yaa xam parce que am na loo xam ne nag nit ki da koy xam bàyyi ko dañ naan xam ba ca Mame Mbaye Niang xam na la xew ci réew mi Ousmane Sonko xam na la xew ci réew mi mbir nag buñ ko àttee ba pare ñu ne àtt nañ ko jeex na lii lañ laaj ki ndàmpaay da ngay mën a ànd nangul loola loolu moo gën a rafet waaye topp coow ba mu jur ay dara jaru ko te lii ngay gis nga nañu bàyyi rek Ousmane Sonko moom phénomène jamono la rek nañ ko bàyyi rek waaw suñ ko bawul itam coono la ñu indi rek ay Mame Mbaye Niang nee na nangam yooyu yëpp di wut ndam ak di wut doole ak di wut lépp jaru ko nañu bàyyi àtte nañ ko waaye léegi buñ ko àtte waatee nag kon ña njëkkoon a àtte nag njëkkoon a àtte kon waxuñ dëgg kon loolu lañ bëgg a wax mais loolu àdduna bu ñu àttee ba pare ci lislaam de bu ñu àttee ba dog jeex na amul kenn kuy amaat àtte ku sàcc ñu indi ba pare di dagg loxo ñu ne taxaw leen dañuy def contre plainte non dagg rek bu dee dóor rek bu dee rey rek amul leneen loolu mooy charia loolooy lislaam waaye àtte bu ñu àtte ba pare léegi yow da ngaa ñàkkee teggin àttekat yi ñoom nga ñàkkee orma
mais boo leen ormaaloon doo atte doo demandé waat beneen atte te mais pour lan mu demandé lu ne ci biir lu ne ci biir ba mu bëgg ñu attiwaat ko xanaa ñaar fukki milliards ak topp koy du ko topp Ousmane Sonko. moom la ñu laaj. Ousmane Sonko fu mu koy fay su ko amoon sax du ko fay fu mu koy fay donc ni ñu bàyyi rek man daal jaaxle naa nit daal réew mi bu fekkee ne ku jóg rek ñu góor say tànk ba dootoo mën a dem keneen jóg ñu góor tànkam wax léegi suñ demee ba Macky Sall jeexal jóge fi kon ko fi toog kan moo fi toog moom jógee na fi te ñu ko waroon wutu ñëpp gaañ nañu leen ba kenn mënatu ko wutu kon ko fi wutu kon gaañ nañu réew mi loolu du wax yow dangaa ñëw ñu bàyyi la kenn defu la dara nga wut am keneen nañ ko bàyyi mu wut am loolu mooy dëgg waaw waaye yii yëpp ay ndëgg sërëx la rek waaye yàlla baax na ñu bàyyi lépp ci loxo yàlla rek léegi tey mu mel na jamono ji nag ñoom mu mel na sóorunu ñi nga xam ne ñooy commerçant yi seen alal ne ci mbedd mi sóorunu ñi nga xam ne ñoo war a korité wax fa dëgg yàlla tey mu nar a indi coow lu rëy a rëy ci réew mi est-ce que tey jotul ñu bàyyi ba korité gi jàll wala. bàyyi totalement moo gën àtte nañ leen am na ci yow am nga dëgg rek doy na dëgg rek am nga ko doy na mais xaalis bi ngay mooy lan yow nee nañ la am nga dëgg kee amul dëgg daan nañ ko na la fay bu doon dërëm sax buñ la ko laajoon gis nga am na ku ñuy wax Ablaye Dia defe naa Ablaye Dia bu seeni ko la de xëccoo na benn suuf ba mu xëccoo suuf ba gàññee suuf sa ba xam ne moo ko moom da koo jël mayaat leen ko loolu mooy nit ba mu wér na ne moo ko moom mu jël ko may leen looluy nit loolu kenn du ko fàtte ña fa de kenn du ko fàtte voilà mais bu ko jëloon boobu mën na ci am problème waaye yow dafa am loo xam ne rek doy na sëkk ci nit ki yow dem nga yoon jox na la yoon dëgg doy na bu laajoon dërëm sax neel baax na léegi may naa ko dërëm bi man dama doon ànd ak moom rek pour xam ndax maa na ci dëgg wala nekkuma ci dëgg léegi maa na ci dëgg sawa 200 millions yi baax na. est-ce que du ñoom tamit Ousmane Sonko bu demee élection du leen arrangé quand même. du leen arrangé Ousmane Sonko bu demee leneen mën na xew leen foogu na. waaw boobu xewee ba tey bu war naa mën a xew di yàlla bu ko nammee dogal kenn mënu ci dara waaw yàlla bu nammee ne Ousmane Sonko dina jiite réew mi kenn mënu ci dara bu nammee ne keneen dina ko jiite kenn mënu ci dara ka ko war a jiite yàlla rek ko xam yàlla moo yor ay mbiram tuutil mulka man tasha wa tansul mulka man tasha wa tu'izu man tasha wa tuzilu man tasha bi yadika xayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla yor lépp yàllaa ko yor nañ ko bàyyi ak loxoom waaye lii ñuy xëccoog di jaay fii jaar fii yëpp amul solo nañ bàyyi daal mbir mi ak loxo yàlla waaw waaye bu mën naa nekk président du ñu arrangé nañ ko gaañ keneen ñëw nga gaañ keneen ñëw ngaañ soo gaañee ñëpp nag ba kenn mënatu la dem élection léegi yow nga jeexal nag ko woon ko fi de du jël benn samba boy di ko fi teg voilà. xam naa ba léegi sama confrère ku ci. arrestation yu bëri am solo maanaam Ousmane Sonko ñu war ko jugé lundi démb ki nga xamante ni daanaka moom moo ko gën a jëlee ci passé bi di Bassirou Diomaye Faye ñu arrêté ko démb sa yóbbu ko gardage bi loolu tamit ñoo ko gisee. loolu de ñoom ñoo xam xanaa ñoom nuñ ko gisee. est-ce que teewul xel. déedéet teewul xel man de sama xel teew ji man daal lu ñu def ci réew mi sama xel teew ji man gëm naa ne yàlla yor lépp te yàlla na ko doxal. nit nag dafa gaaw a xalaat gaaw a jaaxle moo tax bu dara xewee rek mu jaaxle waaye yàlla moom lu war a am dana ko amal lu warta am du ko amal lu coow li bëri kenn mënta amal lu yàlla am àndul lu coow li bëri kenn mënta amal lu yàlla àndul lu yàlla ànd nag mooy am lu yàlla àndul du am waaw buñ tëjoon Sénégal yi yëpp dara waaw waaye nag tëj bi moo dul yoon nañu bàyyi nit ñi ñu am aafiya waaye réew moo xam ne dañoo jàpp nit ñi daal bundu xataan leen métital leen ku ne piib rek ñu tëj ku ne piib ñu tëj loolu kenn xamul lan la loolu kenn xamul lan la voilà. ñi nga xam ne tamit kilifa diine yi war nañ ci wax ndax
te fi mu jëm nii ñu naan lii xëy neexul ndax fu artuwul tool di waxee fu artuwul di nga àtte. waaw kilifa diine yi li ñu war a wax nañ ko. kilifa goo xam ne boo waxee ñu saaga la. saaga la maam saaga la baay saaga la bàjjen ah. toog ba pare di xeeb loolu. léegi yow itam ti boo noppi àdduna tukki te buñ demee ba mu dang ba métti ñu ne kilifa yi wax te bi mu oyofee bi kilifa yi waxee ñu saaga leen buñ demee ba mu métti ñu ne kilifa yi wax kilifa yi diine yi nañu wax ndax wax jot na nañu wax ndax wax jot na loolu du àdduna. kilifa yi nag li ñu mën a wax nañu ko jàmm daal lañ mën a woote nañ ko te nañ ñu dem seen jàkk yi buñ jullee ñaan yàlla. man na gis naa jàkk joo xam ne fu ñu jullee ñaan nañ yàlla ci réew mi waaw. billaahi wal kitaabi xale bi xam na jàkk ji waaw. jàkk joo xam ne fu ñu jullee ñaanal nañu réew mi parce que ñaan mucc ñaan jàmm ci réew mi amul benn julli jumaa bu ñu julli du ñaan ci réew mi waaw loolu mais loolu lañ man gannaaw bu ñu waxee ñu saaga leen duñ leen déglu ñu dem ci yàlla mi nga xam ne dina leen déglu wax ak yàlla mu déglu leen waaw. mais mbir mi doy na waa trop parce que ay coow yu kenn xamul lu muy niru voilà. pour mu def li nga xamante ne mooy médiation bi diggante ki nga xamante mooy Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ndax itam dañuy gis ne ku ma am ndey ba ku ma amul leen day gën di wóy parce que gis nañu démb Bassirou Diomaye Faye arrestation li nga xamante ne dinañ ko ci application def na ko ci réseaux sociaux yi ñu gis keneen boo xamante ne tamit dafa féete ci beneen parti bi génn ay jaas yi jëm di seen dara ma xanaa gars yi yeneen ustaas yi dem waxtaan ak président waaye man xalaatuma ko sax dama ko xalaatu rek parce que xalaatuma ko mukk man bu ma ci duggee am naa ci yaakaar bu ma ci amul yaakaar du ma ci dugg président mag la xam na lu bëri am na loo xam ne mu toog sax bañ ko wax gàcce la ñaar ñii jote nañ war naa dox seen diggante na ci dox ndax muy kilifa réew mi mooy bàyyi réew mooy ndey réew mi na ci dox woo leen ñëw mu ne leen teg leen lii ci suuf parce que coow li baaxul te lii fa mu jëm du baax waaw mu jeex. bu waxul da nga jàpp ni mu ne ci gannaaw wala. déedéet man waxuma ku ne ci gannaaw ku ne ci kanam dama ne kii def ne na ustaas yi ànd dem seeti ko ma ne li ñu àndee seeti ko moom xam na ko xam na war naa woo Mame Mbaye Niang war naa Ousmane Sonko mën na leen a woo waxtaan ak ñoom waaw waaye ay ñoom loolu moo sama yoon newu ci man du ma dem man bu ñu woote du ma dem mukk ci àdduna du ma ca dem waaw. Macky dafa déggal soxnaam te yow soxna si wax dëgg yàlla sa xarit la sa jigéen est-ce que tamit boo ko jaaroon ci soxna si du sotti. waaw soxna si su ma ci jaaree xëy na dana sotti waaye dama xamul actuellement fu ñu toll ndax mbir moom da nga xamul fu nit ki toll. waaw waaye nag ñaan as gor loo xam ne mënu la koo may te dana la ko may loolu doxul waaw. gor boo koy ñaan da nga koy ñaan lu ñaan lu da ngay yem fa nga war a yem gore dafa baax xam nga di xuus ba yegg ci jigéen ji wax ak moom fekk góor gi dogu nañ ci la ñuy dog ñu ne la waaw baax na du mujj fenn te ñoom it du leen gënal la gën ma bàyyi leen rek ak seen bopp waaw man la ma séq soxna si xam naa ko la ma séq moom xam naa ko su jotee ma def ko waaw jeex na waaye kanta dem naan ko may maak dimbali ñoo def na du ma ko wax du ma ko def am na ñeneen ñu mu gën a war ci ñoom ñoo xam ne ñoo ñu gën a jege ñoo ñeneen dem dox loola suñ ko doxee Pa Mansour Mbaye nga Pa Mansour Mbaye kay na ko dox Pa Mansour Mbaye kay mu ngi fi waaw Pa Mansour Mbaye luñ ko mayul ci mii réew mi kuñ ko mayul du dëgg Pa Mansour Mbaye luñ ko mayul ci réew mii ku ñu ko may
du dëgg. waaw parce que lu ne def na ko ci réew mi. lu ne wax na ko ci réew mi. jàmm ju ne dox na ko ci réew mi. kon kay moom na ko dox waaw waaye nag bu fekkee ni ñoom ñu ko war a dox loolu nag dem nañ ba gis ne lii daal mënuñ ci dox ci la leen ci teree mën a dox xam nañu ko nañ leen bàyyi seen bopp. waaw góor kenn du ko lu ñuti boo ko lu ñuti da ngay gis loo warta gis te boo gisee rek mu ñaaw ci yow. mais bu ñu demee léegi Ousmane Sonko daal di koy daan xam ko ñu mën a bokk ci élection présidentielle 2024 loolu est-ce que bañ a indee jafe-jafe te indi rayante kay budul jeex parce que sa leader la. sa leader bëgg a bokk ñu ne du bokk. ko kay xam nga ne dana indi jafe-jafe yu métti dana ko indi waaye loolu lépp mën naa bañ a am. loolu lépp mën naa bañ a am mën nañ koo bañ a xañ. gis nga Sonko nañ ko bàyyi rek mu dem. yàlla mooy fal bu leen fàtte ne yàllaay fal. waaw yàlla mooy fal ku ko neex. tu'til mulka man tasha maliki yow mi diini addiinu lii waxati. waaw yàlla mooy fal ku ko neex. yàlla xam de yàlla xam de. yàlla daal xam mooy gagné su gagné baax na ñu bàyyi ko mu gouverner suñ ko gagné mu muñ waaye bu gagné na dem rek la. li président Macky Sall doon xeex di wàllu troisième mandat ci jéego yu mu nekk nii di def nii est-ce que njort ni dafay yóbbu waa troisième mandat bu ñu xoolee jàpp yu bari yeeg galgal yeeg yooyu. waaw xam nga Macky dafa doy waar Macky moom ay mbiram ku yebu rek tey ji parce que Macky mën na laa woon lu weex génne lu ñuul mën na laa woon lu ñuul génne lu weex Macky man daal dégg gu ma mu wax ne damay ñaan troisième mandat gannaaw waxu ko niñ ko bàyyi ba mu yegg naa dana wax moom ala kulli xaalin dana wax bu waxee nag ñu xam fañ jëm ñu xam li ñuy tontu waaye fi mu ne nii kenn mën na ko la wax dara parce que boo waxee ba pare mu génne la ku la ko wax looy wax man maa la ko wax looy wax nga ne yàcc rek na damaa defoon góor du ko wax damaa defoon ni nangam moo tax ma wax lii léegi kenn du ko wax. alors démb gis nañu ki nga xamante ne mooy Idriss Seck doon def conférence de presse félicité mais bu ñu duggee ci li ñu ko doon faral di tuumaan ñu nekkoon Tijaan ba muy yàgg ñu ñëw nekk murit muy li ci ay leeral nee na moom mosul jël wér de Tijaan naam ci keppaaru Tijaan yi la yoroo ñun ñoo ko yar sax d'ailleurs Cheikh na Tijaan si mais moom nee na mosul jël wér de Tijaan kàddu boobu yow ñoo ko jàngatee. moom kay nu mu ko jàngatee man kay sama yoon nekk ci. moom kay nu mu ko jàngatee moom jàngat na ko ba wax ko mu xam moom moo xam bu dee tijaan xam na bu dul tijaan moo xam waaw ñun daal tijaan lañu. waaw ay tijaan lañu te ñu ngi ci sunu tariixa ñu ngi doxal li ñuy doxal bu ko doonee baax na bu ko doonul baax na ñun daal ñu ay tijaan lañu jeex na. waaw tariixa baa ngi dox. te benn nit mënu ko yàq benn nit mënu ko gàllankoor. waaw kon ñu ngi doxal suñu tariixa nañ ko war a doxalee waaw moom bu bokkee bokkul ak bu affaire am la waaw. bokkam sax yokk moo ciy yokk. déedéet du ci yokk dara tarixa bi du ci yokk moo ci yokk parce que ku werd ku am lii ku andem lii ku def yaa ko ci am. yaa koy sa affaire la waaw. mu mel ne nag Idi seen dëkkandoo boobu miin nañ ko ci ay wax di ci génn moom mu mel na Sénégal yi wax fa dëgg yàlla ñu bare loolu lañ koy reproché. wax di ci génn ne gannaaw loolu lañ koy reproché na ko jéem a bàyyi rek. du dëgg na ko jéem a bàyyi rek bu fekkee lu am la na ko jéem a bàyyi rek wax rek mu wéy man loolu laa xam. gars yi xam naa kon oustaz dootuñu la teelu yàgg dañ lay gën a ñaanal gudd fan ak wér suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool te gën a wér sa mën-mën yokk macha allah ci wàllu physique sa mën yokk ci wàllu mën ci wàllu dans tous les sens wax fa dëgg yàlla un homme très social ñu bàyyi la nga tàggatoo ak les Sénégalais. moom daal li ma leen di tàggatoo mooy président rek lay waxal moom moo jiite réew mi moo yor suñu cëggul guy lu xew moom la ko yàlla laaj fi mu ne nii lépp yàlla nga koy seetaan rek ba xam lu fi xew mooy kilifa na ko redressé mu réglé lu fi xew rek na ko réglé waaye bu ñu bàyyee nii du baax de waaw nañu jéem a
jubbanti réew mi waxoon naa ko ne réew mi dafa toll ci état bu garaaw oto nga di yore ko di ko dawal muy daw 100 benn pneu ba toj te fekk yaay chauffeur ba waxtaan nekkatu sa cër geestu sa cër fay du sa cër téye bu dëgër volant bi téye bu dëgër rek ba oto bi taxaw loolu mooy cëram waaw te foofu la Sénégal toll li nga lii nuy café nii ëpp naa café de lii nuy café nii di café naan woy Mame Mbaye Niang woy Ousmane Sonko danañ yegg foo xam ni danañ bëgg mu arrêté lu arrêté nga xale yi bu ñu màmmi fii xamoo xale ngeen xamoo rek xale ci boppam mu màmm àdduna bu tukki la waaw ti nag nit itam wax dëgg yàlla ku laal waaye mu laal mu de ko ne nag waaw kon nañu fexe rek na fexe ñëpp dal mu neutraliser lépp mu jeex Mame Mbaye Niang moom itam na waaye moom itam Mame Mbaye Niang ah yow koo xam ni dem nga ci projet nga dem ak ko toll ni Sonko nga gagné ko doy na xaalis ba sax may ko waaye nga bëggaat leneen man de loolu jaaxal na ma man de bu ma doon doxal nit ñu dem ci yoon ñu àtte ma ne ma yaa gagné waaye dañ ko alamaan naa nga mu joxoon ma ne may naa ko man laa xam te man xam naa ne loolu dëgg la ci man xam naa ne lu nekk ci man la waaw man xam naa ne loolu mën naa ko waaw keneen nag sama yoon newu ci waaye man loolu mën naa ko waaw parce que adduna dafa gudd tànk te ëllëg du añ du reer waaye mat naa sédd dañ koy sédd moo tax voilà kon nañu góorgóorlu rek président na neutraliser réew mi mu doxale voilà ok ku doon laajte faali dey nga koy ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08